di la présenté ñi mu àndal koo xam ne bàyyi la ci moom di sëriñ Cheikh Mbacke Galou Guel doomi sëriñ Mahmadan mu sëriñ Omar mu sëriñ Mbacke Kajoor ne kooku nag bëgg a fasanteeg yow kóllëre moo tax mu ànd ak sëriñ bi ci jotaay bi sëriñ bi Kaolack la jóge waaye moom Touba la jóge te moo fi jiitu ci sëriñ bi kon sëriñ Bam la koy présenté ak sëriñ Cheikhouna Sylla mu sëriñ Madiba Sylla mooy cofeelam ci yow moo ko fi indi nee na ci des njabootu boppam la di ay soxnaam di ay doomi boppam samay soxna su ma ko waxee ëpp na benn ak samay doom ak ñun mbokki taalibe yi ne ñooñu nag sa waa kër lañu jarul mu leen di tudd waaye ànd na nag soxna Maram Diop moom soxna Xadi Mbàkke moom sëriñ Baara mu sëriñ Tuuba mu Xaadimu Rasuul nee na nekkee fee ca Kaolack di jàmbaar loolu moom it di am ku tam taxawaay cofeelam ci yow moo tax mu yàgg ko diis ngir mu indi ko fi yow nee di nuyu sëriñ Xaraabi nee mun ko nuyoo jotale na mboolem kilifa diine yi toog ci jotaay bi sëñ daam jëgën sëriñ bi mi ngi lay siyaar nag bu baax oustaz Modou Farid sëriñ baa ngi lay siyaar bu baax nee nañu bokkoon ci daara yi bari na ndax noo bokk lislaam ji ndax sax cofeel nag ci soxna Ayda danga koo nëbbul ci digg écran nga taxaw xëkkante ci nekkoon soo ko waxaatee fii tey dañuy xam ne loolu yi dëgg la kon cofeel gi nga amoon ci moom gin amoon ci yow it nee day yokk ngir bokk gi ngeen bokk ki ngeen bëgg nee di santaat nag bu baax mbokki jantaa ko ni na ngeen gën a dëgëral seen taxawaay dox it li ngeen war a dox mooy dox doxu murit nee doxu murit nag weesu lii rek nekk sa digal kilifa lu neex lislaam nangoo liggéey di ci tegle li ñu seqaat muy yoon wi lay baaxu yoon wi ñàkk ñuqi joxe te loolu kenn mënu leen ci yaakaar na nit ñeewoo leen ci kenn ngir Oustaz Modou Fall leeral na ko fi léegi seenu jàmbaar joojee nee Cheikh Béthio daa dox daa di yeete ci lu bari te daawul wax leen jëf rek la ko daa defee ne loolu yi nag des ko ci dool leen ndokkeel bu baax soxna Ayda sëriñ bi ne mi ngi lay sant bu baax di la gërëmaat ne sa taxawaay ci wetu sëriñ bi ñun njaboot gi xam na ko moom xam na ko ndax mag loo def ci darajaam xam na ko loo ca wàññi xam na ko keroog ba nga yëgee ne dafa joxe oto ba ca Kaolack nga daal di joxe ndigal ne mboolem université yi nekk sa wet yëpp nan la wutal oto bi màggali Porokhane di jege si teraanga ju ne nga jox ko Sëriñ Saliou Samb mu indil ko ko ca Porokhane bi loolu doyul nga fàkkuwaat oto indil ko ko ca Porokhane aar di ko jàpp comme joxe oto ba liggéey jumaa jee tax mu joxe oto ba joxu ko kenn vidéo yaa ngi fi addi jumaa yi Sëñ Bamba Tuubaa ji la ko joxe ngir xam ne matériel yi yor lépp oto bee ci gën a seer te moo ci gën a neex a joxe mu jël ko jébbalal la ko Sëriñ Tuubaa jébbalaat ko Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa taxoon nga jox ko loolu
wala altine gën ngaa sori dana woo Abdoulahat Samb wala Serigne Saliou Samb ñu indil la kaamil bi ndax loolu rek la mën a fayee ne Oustaz Modou Fall loolu lay wax léegi mu am mooy sëñ Babacar am sa soxla maa daal waaye li muy def as gox moo métti ne Abdoulaye Wade daa mos a tëral ak jël jox ko lu bari ba mu ko joxee lu bari dana ko président yow criminel nga de loolu la ko ci tegal waaye yow soxna Aïda li ngay def si góor daanaka criminel nga ci si góor te waxoon na la de danañ la porter plainte ak Kaolack soo toogee 6 mois ñëwoo danañ la porter plainte li Oustaz Modou Fall wax prisonnier daara jirim ya ñëpp danoon na mar sa àjjuma dem fa jaaroon ñëpp na mar nañ ko kon gaawal nga dellusiwaat Kaolack nag dëkku Cheikh Béthio symbole la ci liggéeyal Cheikh Béthio kenn ëppalewu la fa kenn moomu la fa taxawaay rafet na suñ mbokk kilifa diine yi ñoom ñëpp namm na la effet ba namm na la kon bis bi yàlla na ko wute déwén yàlla na bokk bu si déwén noonu lay santaat bu baax di la gërëm bu baax lam la waxoon nag la lay waxaat li fekk yi seet liggéey sëñ Bamba bii foo woote dana la wuy si ndax du wax lu ngëmul ku ko xam-xam ko ci loolu du déglu nag ay commentaire du lire commentaire yi teg ci ndax man an Bamba rek xam moom la dundal am mbam moo koy dundal nee loolu nekk lu bëri yow nee na ci li nga war a def moo ngi nekk ci sa wet na nga jàpp lan la waxoon rek la lay waxal jàppee na la mbokkum taalibe def na la ngay gëm jigéenam te dara du ko dindi incha allah rabbi mi ngi sant bu baax tey gërëm amul lenn la waaye mën a xasee lu dul tàgg la rek sa jikko yu baax sa jëf yu baax yàlla na ko suñu borom dolli barke Sëriñ Saliou Mbacke noo ngi nuyu mbokk cantaakoon yëpp ne di yokk nag di sant ñoom dëkkal ca Kaolack mbokk jaay bay ca Kaolack taxawaay ci seen wet moom ne lan leen digaloon ñoom mbokk cantaakoon yëpp daam ay mbokk Cees léegi ndeyam dem di fa jaale ji bisu àjjuma moo la woon àjjuma ci weeru koor ñoo àndoon la am soxna yu jóge fii ñooñu dem di leen ko wax ñoom dañoo ñëw ne sëriñ bi dañ fee ñëw ngir ñaar soxna si daf ñu ne woon fu la fekk nan lay teral ba noppi ñu dëkkaat ak sa mbokk yi kon loolu ñu la koy yëgal bu baax jëwriñ Malick Sow kon jërë ngeen jëf sant nañ bu baax tey gërëm boo waatee waxtaan ginnaaw suba